mu faussé calcul yëpp. tey ci tànk yooyu la taxaw mooy pour mu mën a am li mu bëgg ci ko Omar Kane Reug Reug foog mu faussé calcul yëpp. Pape Modou yaakaar naa ne ci combat wu Omar Kane Reug Reug boobu nga xam ne mooy diggante ba Gris 2 nañ ko dem seetaani ji ànd ak amateur bu ñëw ñu daal di tàggoo nag daal di dugal nag HBK Mbaye mu ñëw ci li nga xam ne mooy ndogu làmb ca Pape Modou bisimilah ñu daal di ñëw daj ci waxtaan wi. Reug Reug benn avertissement. arbitre bi laaj na ay sisam. Reug Reug pare na. Gris 2 pare na mbokk yi arbitre bi sifflé na combat bi mbokk yi. drapeau Bougane Gueye Dany Gris 2 ak Reug Reug. mbokk yi ñaari xale yi ñi ngi leewaatoo Gris 2 moo nu wan ginnaaw ngemboo lu weex. ñu jàkkaarloog Reug Reug mbokk yi. Reug Reug sànni na benn ñoom ñaara ngay daw. Reug Reug ngi arrière Gris 2 daw topp ko. attention Gris 2 Reug Reug. ñoom ñaar. Gris 2 Reug Reug xeex nañu daje nañu. Gris 2 ak Reug Reug ñoom ñaar daje nañu. Reug Reug am na lu mu bëgg a def Gris 2 ndax da koy laa ilaaha illallah ñaari xale yi attention laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah Reug Reug daan na Gris 2 jëli bu masam laa ilaaha illallah doomu Caaroy bi jëli bi rëy na jëli bi Moustapha am xam naa ci lenn Asbour. Marie jaral na moo ko Uppa Jëm mii Omar Kane Reug Reug. wallaay ndeysaan. luñ ne moo def ci làmb du ma bett. waaye est-ce que dana Uppa Jëm Boy Niang. buur luñ ne ma Reug Reug moo ko def ci làmb du ma bett. est-ce que dana Uppa Jëm Boy Niang. buur Omar Kane Reug Reug ki bëri bi ci sañ-sañ bi ci moom mën a bëri ak mën a daan bi li gën a jafe ci làmb mooy mën a daan. waaye sàppali est-ce que ce combat là ci date bi ñu ko jàpp dana am ci date boobu parce que démb seetaan naa Leyti le manager de ki nga xam ne moom mooy Omar Kane Reug Reug ne cette fois-ci combat bi du ñu ko puus xalaatuñ ko lan lay signifier mooy que ñoom am na lu ñuy bàyyi xel ci combat bi. buur li tolloog 2 mois maa ngi alerté sénégalais yi. keroog bi Boy Niang dugalee certificat de dirigeant am ñu gis manageru Boy Niang génn laa ne waa kër Reug Reug duy signé. ndax paala mi nga xam ne mooy manageru Boy Niang ba manageru Reug Reug ba léegi kenn gisu ko mu dugg seen de signé te kenn déggul mu wax ci combat bi. buur ma jox la beneen information Omar Kane Reug Reug ngir bañ a bëri ci date bi promoteur bi wax daa dem CNG récupérer boppam licence am téye ko. mooy Omar Kane Reug Reug dafa am benn baat bu koy déranger ci làmb mooy nekk champion du monde te déggul titre roi des arènes. waaw te li tax Omar Kane Reug Reug def calcul boobu mooy dafa jàpp ne moom daa bëgg a teel a bëri ki nga xam ne nii mooy Boy Niang te da koy daan dem bëri ji ak ki nga xam ne mooy Modou Lo le roi des arènes. combat bi defe naa c'était prévu pour le 29 juin. waaye bu fekkee ne que si c'est le cas le promoteur li mu gis mooy pousse le combat lan la nar a jur. dina jur coow de waaye yaakaar naa ne bu fekkee ne mag ñi teel nañ cee jóg du jur coow ndax kaawu Reug Reug ak kaawu Boy Niang ku ci nekk date bi la arrangé bokkut ak date bi arrangé sa morom te Reug Reug ak stafam li ma digg ñu waxee du ñu arrière ci lu ñu nekk. déedéet. te man tamit jàpp ma ne kaawu Boy Niang ba ñu ñoo fekk si Reug Reug ci date bi mu bëgg. mooy le 29. mooy le 29 bi te maintenant ki nga xam ne mooy waa CNG ci information yi ma jot bi CNG tamit Reug Reug dafa am ci ay droits yu mu taxawoo. léegi nag li koy defar mooy combat boobu nekkul combat bi échec ci wàllu làmb. warul te nekkul combat boo xam ne nii combat buy niil ci wàllu làmb. nekkul combat boo xam ne nii combat boo xam ne nii amateurs yi dañ ciy nekk di xaar wala mën naa nekk wala mënta ne. li ci làmb di xaar mooy dañoo bëgg di ci lancer wàlle makan di ko ci ñaanal jàmm yàlla def ko mu réussir ak jàmm ba lépp lu mu ci yaakaar mu jot ci mooy na teel a jóg teel a waxtaan ak ñaari camp yi ndax li ñuy négocier ci suuf daa bari te Leyti Mbengue it mi nga xam ne mooy agent wu Reug Reug wax na ba teg ci ay tànkam te Leyti lii ma dégg mu waxee woote na ko ci alburaax ñëw na ci sama live wax ko fa waxaan na ko feneen gëmu mu arrière ci. man pour man dama xamagul nag le promoteur xam nga nit ku ci nekk yow yaa xam man stratégie ngay utiliser pour sa événement xëj na ci date ba làmb ji dugg dina nekk date bu serré.
bu seere parce que dafay fekk da koy fekk au cœur des événements. dafay fekk ay événements yu mag yu ponkal liggéey bu am doole la wala la ci diggante mais xam nga tey jii foofu tamit makan ñu ngi koy nuyu en passant buur mais tey jii promotion bi war ci combat boobu tamit combat bu heure bi war na fekk mu commencé booy comme Balla Gaye si waaw dana yeewu dana yeewu sàppali am nañ ci mën a yow rôle bu rëy bu ñu war a def te insha allahu danañu ko def parce que combat bi matière bi ci ne dafa bari dafa doy waar combat bi communication bi ci nekk dafa bari te gëm nañ ni que seen prochaine jàkkaarloo ñoom ñaar mën na yëngal am réew waaye buur ci li ñuy tàggatoo rek ñu ngi félicité Baye Alla Ndiaye yóbbu woon na xale yi nga xam ne tey jii mooy lutteurs yooyu ci Espagne Baye Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax yaakaar naa ne nag ci information yi ñu jot mooy Baye def na loo xam ne nii man bi ma ko jotee dama ne ko Baye mu ne ma lii sax man waaju ma ko woon dama ko jëloon légèrement pour ñu dem pour wane suñu culture te loolu Baye Ndiaye wane mooy li nga xam ne nii moom lañ am yaakaar ci moom mun na làmb foofu la jëm mais tey jii buur yaakaar naa ne Baye bu jëlee xale yu yóbbu leen yóbbu Mama Lamine te ñëpp yaakaar nañ ne Mama Lamine du ñëwaat Mama Lamine gis nañ ko ci réew mi gis nañ ki nga xam ne mooy Liss Ndiago gis nañ ñeneen ci toppoon mais dañoo gisul ñaari champion yoo xam ne ni tey jii ñoo àndoon ak Baye Ndiaye dem Espagne dañ leen a dégg France te boobu ba léegi gisuñu leen Sénégal muy diggante ki nga xam ne mooy Weuz Diambar ak ki nga xam ne nii mooy caatu Yarax man dégg naa information bi mais su fekkee ni que dañu daw non ndax ñun dañu daw waa xam nga ay wax dafay leer su fekkee ni que dañu daw def nañu lu ñaaw pour man Weuz Diambar ak caatu Yarax li ñu mën a am ci réew mi fii ci làmb ak ni làmb soxlaa ak fi ñu toll ci làmb pour man mënuñu ko am Espagne. mais man dama jàpp ne ndax ñooñu fi ñu toll ci làmb nekkul ne dañoo seet gi seen i nit. non man mënu ma gëm loolu. xam nga sàppali mënoo am benn ndax nekkul ne ñoom dañoo dem seet gi seen i xarit Fadam seen i doomi ndey. Fadam man ak yow du ñu bokk communication. Fadam da nga am benn visa bu bien déterminé ànd ak un promoteur. bu jël ay engagement ak benn partenaire ci ñii ak ñii kat bàyyi fi say morom plus de 2000 personnes ne fi ku ci nekk mënoon a dem à ta place mu bàyyi leen fi dajale tous les moyens nécessaires daggal le billet fay la xaalis nga ameel ko ay combat Weuz Diambar dafa ameel Alburax combat Caatu Yarax dafa ameel Alburax combat donc ngeen dem ñooy la kat mbir bi ci bés sàngam lay am ci bés sàngam lay jeex donc pour man li gën a jekk ci diggante ñaari gor yu waxante mooy bu dee dimanche ngeen war dem samedi ci guddi kat nga ne la promoteur kat maa ngi nii bàyyi bu ko neexoon tey keroog ba ñuy ne cëpp Espagne ku ci nekk day téye sa passeport bàyyi du ngaa ka waaye confiance bu mu am ci yéen ndax li yàlla leeral mooy damay bañ ñu ne moom moo ko complété ak ñoom. non mais man dama jàpp ne sax. waaw dégg nga xam nga Fadam. sénégalais. waaw sooy wax ak ñoom da ngay tenir ak ñoom benn langage de vérité. mooy lii de boo demee moo ko waxtaan ak xale yi de mais Weuz Diambar lan la mën a am Espagne te mënu ko am ci réew. wallaahi ndeysaan. Caatu Yarax dem nga ba commencé bëre 20 millions yu jëm kaw 20 millions Caatu Yarax mën a dem Espagne 10 ans du ko fa dajale. Caatu Yarax tey ak Weuz Diambar toll nañ ci position boo xam ni heure bu ñu bëggee visa mën nañ ko am pour dem préparer du seen combat. comme pour man li njëkkul nekk loyauté. ak sincérité nga ànd ak nit ki bala ngeen fa doon def jeex mooy la kar diw foo ne nga ne ko non amul problème bu soobee yàlla balaa ngeen dem dina ñëw mu xeet woola nga jox ko la même réponse mu xeet woola nga ne ko yaa ngi France mooy bëgguloo ñibbi si. non man dama jàpp ne buur dama jàpp ne man ci sama esprit man bi ma yor man ki ñaan Caatu Yarax ak Weuz Diambar dañoo dem seeti gi seeni am di jàmm. ngëwuma loolu man damaa jàpp ne dañoo dem seeti seeni am di jàmm mais xalaatuñu ak image ñoom bu ñu am. mais seeti seen am di jàmm nga ne la promoteur kat. mais dama bëggoon a kat profito. mais damaa yaakaar ne lu ñàkk fayda loolu. sama visa jeexagul kat mais bu ñu demee ba Fadam ak Buur mi nga xam ne nii ñoom daanuñ kenn ci làmb. wax dëgg yàlla mën a am visa waxuma la nag nga xam ne nii. ay champion et puis waruñu mën a yàq deru waa Yaraax. waa Yaraax fi ñu toll tey ci làmb ak respect bi leen monde làmb jox. ci cohésion ci bennoo ci booloo ak ànd yoonu Espagne jaru ko. bàyyi dafa jàppoon ni que
les lutteurs de Yaraax faisaient partie des lutteurs les plus disciplinés. L'un des lutteurs les plus professionnels de la lutte sénégalaise. Donc pour man su fekkee ne que dañu daw comme ni ko ñëpp yaakaare parce que wax ji mu ngi commencé circuler ci biir réew mi. mooy Weuz Diambar ak Thiatou Yarakh kat dañu daw. buñ ko defee yaakaar naa ne buñ ko defee war nañu làmb buñ ko defee wan nañu làmb ginnaaw buñ ko defee def nañ lu xeebu def nañ lu kenn yaakaaru ci ñoom. ay champion lañu te man Fadam li ma jàpp tey di ko jàpp suba mooy am nañu ay am di jàmm bitim réew dew seeti ji leen. mais nga wax ko le promoteur. waaye nga wax ko le promoteur waaye li taasal bu fekkee ne def nañ loolu mooy def nañ lu xeebu. et puis bu ñu ñibbisee ñoom loolu. te xam lu mu gën a gaaw nag émission tey bi ñoom nañ ci wootee wax ñu ban jour la ñuy ñëw ci réew mi lu mu gën a gaawee waaye gars yi as buur lan ngay daanale. waa xanaa rek di wax gars yi ne bu leen quitté bu leen zappé. ñoo ngi ñëw nag ci émission bi nga xam ne mooy ndogu làmb. di ci ànd ak Aj Bakaay Mbaye ak yi nga xam ne mooy Baye Balla Mbuub le griot du peuple ak Alaaji Sàppaleeg Bour Géwél Mbaye ak Kiné Baba ak Babacar l'arbitre tey nag ñu invité ñaari xale yu doy waar kenn ki ñu gën ko xamee ci Birima di Jackson gon ak waalo googu ak ki nga xamante ne que moom mooy Fils de Balla le briseur de rêve ñu fas yéene nag jàkkaarloo ñun ak ñoom waxtaan ànd ceeg suñuy partenaire ku ci mel ni que suukar bi nga xam ne moom mooy Sucria di suukar bi baax ci diabète di suukar bi nga xamante ne que ñëpp mën nañ ko utiliser ndax du sucre bu raffiné di ci ànd ak thé flécha ak sunu xarit alu café moom mi ne ci ataaya ji gone gu saf loxo gi di ataaya ci thé flécha bi di yëkkati di ñu jox waaye di ci ànd nag ak suñu partenaire boobu bu mag boobu di tap seen di nga xamante ni que good application la nekk fële ca diaspora bi ànd ak waa diaspora bi ci la ñu yónnee seen i sukkaru koor ci la ñuy yónnee li nga xam ne moom mooy préparation wu tabaski yi tap seen di application boo xam ne ku ne mën na ko jëfandikoo ak foo mën a nekk ci adduna bi moo xam nga nekk Amérique moo xam nga nekk Canada moo xam nga nekk fële nga xam ne moom mooy ci réew France ak foo mën a nekk mën nga yónnee via tap seen am na Wizall Money am na Western Union am na Ria am na Wave ci làkku anglais wala nga xamante ne mu ci lii ci làkku Europe waaye faram ñu li ci ànd nag suñu partenaire bi nga xam ne mooy Newel lii borom jus bu neex bi neex na goût bu léger bi mais buur fi foofu nga fëlee noonu daa am ñuy woote ci bitim réew waaw ndax tamit li ngay wax nii waaw dañuy leeral waaw sama waaj ñu ngi lay nuyu Chabañ la Fadam man la Bamba waaw Bamba bu Yaraax ñu xam ko ci Weuz Diambar ak Thiatou Yarakh waaw defe naa ni jamono ji su ma déggee communication bi am naa ci plein droit woote te am naa ci lu ma leer nañ ñi tamit aussi woote. yaa ngi ñoo ma nekk wala. ñoo nekkoon je pense c'était dimanche ñoo nekkoon. waaw. man ak moom ak Thiatou Yarakh ñoo nekkoon. vidéo boobu ngay gis muy circuler moom ak Balla Gaye. waaw. Balla Gaye képp ku ko xam ni bis bu ñëwee France. du nekk fenn fu dul UNICEF. heure bu déplacé woo ñëw fii suñu kër lay ñëw toog muy sama benn mag bu ñu naan El Hadj Ndoye ak Lamine. mais ana ñaari booy yi gisuñu leen xamuñ ci luñ ne. ci loolu laa la bëgg leeral nag. waaw ca mu gaaw balaa ñu duggaat ci deuxième phase bi. dinañ ci dugg bu baax a baax ñaari booy na seen xel daal parce que Weuz Diambar comme lu kii wax laa bëgg leeral tuuti rek comme lu Bour Gueweul wax. waaw buur neen dafa daw. ñun ci Europe nañ nekk Europe mun nga fi def plus de 20 ans. am 20 millions nag yomb na mais pour dajale ko sax jafe na. tàkkamtuma ak ay avenir u làmb. jamono ji mu wuy si waa Yaraax. kon je pense que bis bu xalaatee loolu moom sax xelam war na mën a dellu ginnaaw. mais ana Weuz Diambar ak Thiatou Yarakh ana ñu. Weuz Diambar ak Thiatou Yarakh ñoo ngi biir France. kañ la ñuy ñibbisi. dinañ ñibbisi une chose yëpp man ñoon ci yoon bi am naa ci ay affaire yu leer nañ ñu ci yoon bi ci ñibbisi. mais dama dégg ay baat yu bëri ñu ne Weuz Diambar ak Thiatou Yarakh dañoo daw. mais loolu lañ mën a wax ndax loolu seen billet jeex na billet bi ñu waroon def retour jeex na. déggante nag Tafa Buuju léegi. non ak lépp non déggante nag nangam mais frère xam nga man xam naa la xam nga ma. waaw mais Weuz Diambar ak Thiatou Yarakh li topp ci seen ginnaaw ci wàllu lamb ak fi leen lamb di xaar. ak li ñu def ci lamb tey jii war nañoo mën a jot ci côté information bu leen promoteur bi leen yóbbuwoon wooyee war na leen mën a jot. Fadam. waaw. gis nga Weuz bu musa nangu. bàyyi di ko gën a goree naa wax benn affaire tuuti rek. léegi xaaral gaynde waaw
Weuz jàmbaar ak Caatu Yaraax man Fadam maa ngi xaar seen appel ci biir émission bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu nuyu nañu monde de la lutte yëpp ñu bàyyi ASBK mu installé wu ñu ñëw ci deuxième partie bi ak Pape Modou ñu dugal tuusu ñaari mbër yooyu daal di ñëw ci waxtaan bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. Boy Niang